bi plateforme bi soso dañ ñu wo comme ñun yag nañu liggéey té presque façon nit bu nek xam nañ gis nañ ko bi ñëw tok togaat ma ñëw réunion ñëwaat réunion gis na lu am jariñ la ci jigéen ñi ma dal di ñëw bok gëna motivé wu parce que xamna lé fi ku fi bokit sa ñariñ do nga fi jël té lo fi jël bo leggé nga ñëw ko sa base ndax té nga bok ci dara ñu indi coopérative d'habitat tégal la ngay jigéen nga wara am kër amo kër ñu yombalal la ko nga am ko ben ñaar nga bëgg faju ñu indi le mutuel de santé nga ñëw bok ci ñett formation yi ñi def ken xamul def nañ ci 10 module yi nga xamné formation la lepp ci jigéen la té lo ci mën bu ëllëgé dang ko yobbu sa biir kër ndax jigéen bu toggé bu wara faju domam faju té mana amana sax do ci féré lu bari ñuy waxati kër yi taxaw nga am kër da nga la gis jigéen bu liggéey ba retraité du am kër wala jigéen tok sey ak jëkkëram do am ay doom jëkkëram xey waccu ko mu continuer di luyé donc man jariñ bobu la ci gis jigéen ñi té ma leen di wo man passer assiné la dëkk ba ma ca bokké ba gis jariñ li amna groupement yu bari dugal na leen parce que buma amé njariñ buma gissé dara mu am njariñ té ma am ay mbokk am ay xarit am ñu may andal am ak njabot dama leen di wo simbolé bima leen wowe ñomit la nga xamné mom la ca gis da mom lañ ci gis ñomit ñu indi ñeneen njariñ bobu la ci gis jigen ñi dal ma sha Allah buñu topé ci ginnaw Zara Yane Thiam soobe yalla duñ ko reccu waxuma dara sax financement yi ci biir avant makka daw bi ñu bari am nañu financement ñu ngay liggéey di dello korité gi am nañu tabaski bi am nañu té amuñu ci benn jafé jafé tamit ku déposer rek ma sha Allah am nga kon nak lool day amal jigen njariñ motax man kuma gis dina la ko wax té ñima ci duggal tamit ñu ngi may sante di ma gëreum ndax xam nañ né ku top ci ginnaw Zara Yane Thiam dina nga am jëriñ.